Bakar Si nee na kii kenn mënu ko teree am gàcce. Dina am gàcce fii ci àdduna mais dina am gàcce yawmal xiyaam bu ci bëggee mucc nag na ko bàyyi. ñu ne ko si lan moo koy waral mu ne washu azanni la tafal asiman alal axlaaqi wa mawlaaqu zita. mu ne ñaaw njortu daal nan koy moytandiku ci mbindeef yi ndax ñaaw njortu mooy indi jëw sa mbokk jullit te jëw xam ngeen ne la ca alxuraan wax ne wala yaxtab baadukum baada a yuxibu ahadukum an yakula laxma axihi mayitan fa karixtumuuhu. yàlla ne jëw daal ñaawaay ba yegg na ca mel ni koo bokk ak ndey ak baay mu dee ba nëpp ngay dagg ci yàpp ba di ko lekk ne na jëw ko gën a ñaaw. moo tax dafa am nit ku musa ñëw am kàddu yu mbëgg yëkkati ci kenn ci mbindeef yi sëñ Babacar Si dégg ko te sax moo ne lam doon wax sax dëgg la waaye bu kooku taxawoon du ko wax. mu génnee mburu moom Cheikh Al Khalifa ne ko kuy lekk yàpp tëw suur danga ciy boole mburu waaja xam ne aaya ba la ko sëriñ Babacar doon junju. kon nag nanu moytandiku ñaaw njot sëñ Babacar nee na ku koy def ci mbindeef yi di nga am gàcce àdduna soo ko tuubul dana yegg ak yow ba yawmal xiyaam. kon nañ ci góorgóorlu yàlla na nu yàlla fayal Cheikh Al Khalifa